waaw axbaar dóore bi en ñu ngi siyaar jamal axbaar alhamdulilah pap siyaar naa la waaw suñ bi lii daa gudd da nga ko waroon na def audio ànd ak moom leeral ko bu baax a baax boo ko defee sama classe bi nga xamante ne dañoo xaw a taayal am liir mu gudd liñ ko dinañ ko mën a liir Jeffrey Epstein nii ku dëng la ku yàgg dëng sax bokk na ci li nga ko doon tumaal nee nañ xale yu jigéen ñi amoon ay fukki at ak ñett jëm fukki at ak juróom jëm noonu fu mu leen mas a fekk rek da leen doon jéem a jàpp di leen yóbbu di leen sëy ji ak tamit di leen jaay gaay yi fa daan ñëw ñu leen sëy tumaal nañ ko ci yooyu yu bëree bëri ay jàmbat yu bëri am na ko ci moom ba mu mujj ñu ko si jàpp beneen côté bi tamit ñoom Donald Trump mii nii ñu nañ bokkoon na si laale na si bu baax a baax si ñi nga xamante ne si doon nañ liggéey doon nañ dem foofu di xewlu bokkoon na si moom mii si liñ ko si tumaal doomi Joe Biden ji ñoom koo xam Joe Biden Donald Trump duñ laal doomam ji fan yee sot bi mujjoon génn laal na ko baax a baax nee na Melania mii nga xam ne mooy Melania Trump jabar Donald Trump ji sax si sabaka boobu nga xamante ne si Jeffrey moo ko moomoon sa xamante fa la ko Trump xamee ba takk ko mu nekk ay cas yu bëri bëri beneen côté tamit dañ koy tuumaal ne moom mii agent secret pion waa Mossad Israël la ndax Mossad Israël boo leen xam dañuy gis nit koo xam ne am na yaakaar ci ëllëgam ñu investir ci moom ñoo xam ne yaakaar na ëllëg dina nekk président Amérique wala ñu nekk ay nit ñoo xam ne ñu am ay management lañ doon comme ça ay ministre wala ay nangam ñu investir ci ñoom ci jéem leen jox leen xaalis wala jéem leen a jàpp ci coin bu ëllëg suñu nekkee président ci Amérique voilà buñu leen defee dara ñu lànk rek ñun leen yéen kat seen la moto fii mais ñun bu ngeen defi leen defee danañ leen teg ci taabal ji la moto fii yore Trump mi ñu bëri nee nañ Biden daa yore la motifam gaa yore la motifam beneen bi mooy am na keneen kuñ jàpp koo xamante ne si mu ngi Amérique damaa fàtte tur ba ñu ngi ko tëj ba léegi xam nga lu Israël la woon foofee Jeffrey Epstein mi nag noonu la dee ndax dañ ko jàppoon tikku ci kaso bi ñu ne fa di wax naan dugg na fi génn ba yàgg ñu ne xaru na xaar dee ba léegi kenn xamul dee gaa gën a lëndët sax dund ga ay deuxième daal mi ngi ci loxoy waa Amérique mais li leer nañ moom moom mi ab jaasus la woon doon liggéeyal Mossad bi Israël affaire yi say xale yu jigéen yooyu tamit daanaka def tamit di ko defloo gaa yi di ko jaay di leen jaay gaa yi Trump mi tamit tumal nañ ko ci ay yeneen milliardaires yu bëree bëri yu nekk dëkk ba ak ay nit ñoo xam ne ay asa lañ yu am ay cër yu ràññeeku ñooñu nag li si gën a compliqué mooy dañoo wax ni Mossad bi Israël la ko doon liggéeyal Mossad Israël boobu la jox info yooyu noonu la jox programme la jox wasaayax yooyu ñu téye ko mu nekk la modifié gars yi nga xam ni bu leen santé dara ñu lànk rek ñu leen bu ngeen yeexee ñu teg ko ci taabal ji lii sëñ bi boo amee jot ñëw ci bu baax a baax gën koo leetal nu mu demee ba affaire bi ni mu jeexee ba ni ngóor si dee daa mel ni 2019 côté la deewoon